Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf journal L'Observateur dafa xëy sol mayom sol sortam sol ay baam takk proteste ci bi am teg ci takki godaasam dem ci football bi ba jeex ubbil yéenekaay bi Sénégal mi war a football ak Gambie tey jii ci Coupe d'Afrique bay am ci Côte d'Ivoire ci la jaare ngir di ñu fàttali histoire bu mas a dox ci diggante ñaari réew yi mu di Sénégal ak Gambie ci wàllu football fukki fan ak benn ci weeru octobre 2008 la woon bi Gambie xañee Sénégal mu dem ca Coupe d'Afrique 2010 ba keroog journal bi nee nañu ca la footballub Sénégal yëngu woon keroog ca la supporter yi caxat-caxate woon stade bi ndax mer mu ñu mere suwari ñu ko fekkee woon ñu ci mel ne Bounama Dièye ñu ci mel ne Louis Lamothe xëy nañu di ko fàttali ko wàll Observateur keneen a ngi ku ci fàttewul dara mu di footballkatu Gambie ba woon Ibrahima Sona mi ngi wax ci l'Observateur ne ca yooyu la jamono Alaaji Ousseynou Diouf moo ñu doon cokkaas ak doon ñu woo ci guerre moo tax ñu it ñu tontu ko ci terrain bi Sénégal ak Gambie yi jaaroon foofee yéenekaay bi ne nañu ñoo war a dajewaat tey ji ñaari waxtu ci digg bëccëg gi maanaam 14h mu di derby boobu l'Observateur ne nañu tàmbali na tar te dara xewagul Sud Quotidien nañu champion d'Afrique yore raay bi te war a wàcc ci géew bi tey ji mu di Sénégal lenn rek la ñuy xaar ci ñoom mooy ñu tegaat ci loxo match sub tay bi diggante Sénégal ak Gambie bés bi le jour jàpp na ne mooy pont gambien bi nga xam ne gayndee Sénégal yi il faut que dañu koy jéggi bu ñu bëggee doxal ci compétition bi entraîneur gayndee di Aliou Cissé ni ci journal bi jàpp nañu ne max bi ñu war a football suñ digg Gambie mooy max bi ëpp importance ci ñun lu tax mu ne mooy tax ñu mën a xam nan la ñuy doxalee ci yeneen match yi ci des stade yi ne kay ne ko wax jàngi noonu nag duggin wu jekk ci Coupe d'Afrique bi def loo xam ne fooy toll dana xam li Sénégal ëndaale loole rek la ñuy xaar lise ko moom li mu jàpp ne moom la ñuy xaar ci Aliou Cissé ak gaynde mooy ñu xam ne benn mission kottu képp la ñu am tey ji mu di jàkkaarloo ak scorpion yu Gambie nappaaji leen jàll Kalidou Koulibaly capitaine u gaynde yi mel ni ku leen dégg ndax mi ngi wax ci xët mu njëkk lise ko ne match bi suñu digg Gambie danañu ko def ne final soit nañu gaynde yu ñëw taxawaayu gaynde dëgg defal waa Gambie bagage loolu rek la ñu bëgg stade yéene kay am na leneen lu mu seetlu ba yeggee ñu ko ci xëtamu njëkk mooy Aliou Cissé bi mu doone entraîneur équipe nationale football bu Sénégal ba léegi mësuta ñàkk maxam bu njëkk ci Coupe d'Afrique waaye nag Sénégal it benn yoon la mas a gagné Gambie ci football ñu teg bal bi ci suuf te wax ci leneen coow lu journal yu bari yëkkati tey ci seen xëtu njëkk mu di kaa bu Karim Wade ak ñaari nationalité yi ñu koy waxal kii ci wax gi la yoon Le Quotidien nee nañu mooy Thierno Alassane Sall journal bi bind ne borom République des valeurs di Thierno Alassane Sall mi ngi jéebaane ñaari nationalité yi Karim Wade yor mu di bu France ak bu Sénégal ba noppi taxaw ne dafa bëgg a jiite réew mi ay farandom nag moom Karim Wade Le Quotidien nee nañu xamle nañu ne Karim Wade delloo na nationalité France am bu yàgg lise ko nañu coalition Karim 2024 ñoo ko xamle ab communiqué lañ def démb di ko ca leeral ca la ñu waxee ne Karim Wade defoon na formalité yëpp ba autorité yi ca France acté woon ko ñu dolli ci ne toog fii di wax waxi Karim tubaab la Karim sénégalais la xàmmee suñu ak bot di compter ci wàllu xeet anki di ne kay nañu Karim Wade bindoon na France ne dafay delloo nationalité am laaj bi kay journal bi ne nañu mooy ndax jotoon naa topp yëf yi ba ca cappaandaw la kii sulliwaat kaa bi di ko topp anki di ne kay mi ngi ñuy fàttali ne Thierno Alassane Sall sur soit di ñu leeralal condition yi mën a tax conseil constitutionnel sukkandiku ci coowal double nationalité bu Karim Wade bi ñuy wax ngir invalider candidature am déclaration sur l'honneur bi Karim Wade def yéeni kay bi ne nañu ca la conseil constitutionnel di yamagum léegi nag Thierno Alassane Sall misulu coow li bu déposé ab recours boole ko ki preuve mu di preuve yu wér péng ci ne Karim Wade mi ngi ñaari nationalité bu boobaa moom Karim Wade candidature am ci présidentielle 2024 yi fii la lépp di doxee tàbbi géej waaye quartier ba ñu naan fa gàddaay BRT bi ñu doon inauguré fa la déparé woon Soleil national moo ñu ko xëy wax ba di ñu waxaale wax ju fa président national Macky Sall wax mu di ak BRT bi Sénégal tegaat na beneen jéego ngir gën a méngoo ak jamono bus rapide transit bi njiit réew mi doon daloo keroog journal L'Info li mu ci gis mooy président Macky Sall yëkkati na kubam bu mujj ci xët mu njëkk bés bi le jour mu fay wax ne BRT bi dafa jëfee dige mu di promesse bu mu yàgg am ci xolam ki xolam naqari dëgg mi ngi ci biir l'Observateur ubbil yéenekaay bi Jalamba Dramé benn femme la bu dëkk ca Tambacounda jëkkëram da ko fee bàyyi dem Mali di liggéey ndaw si wut aw far ci ginnaawam benn faro maçon di génn ak moom ba maçon bi tegal ko fondation maanaam ëmbal ko ndaw si wasin jël doom ja sànni cib teen